بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokki daara ji ginnaaw bi nu sante borom bi tabaraka wa taala julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu mboolem ku fi nekk ci nuyub lislaam muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw ba may ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu jàmmi àdduna defal ñu jàmmi yowmal qiyaam nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu mboolem sunuy bàkkaar defal ñu tawfiq te defal ko mboolem jullit. gannaaw loolu nag ma bëggoon a fàttaliwaat mbokk yi benn xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko jàngale woon. muy xadis boo xam ni ma nga nekk ca saxiixu muslim di xadisub sunu yaay ummu salamata radiyallahu anha. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ida daxalat al ashr wa araada ahadakum an yudaxi falyumsik an sha'rihi wa azfaarihi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su fekkee fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski tàmbali na waaye nag kenn ci yéen am na yéenay rendi xarum tabaski nee na kooka na bàyyi karawam bu mu ko daggati waaye it na bàyyi ay weewam bu mu ko dagg ba keroog muy rendi xarum tabaski. kon su fukki fan yi njëkk ci tabaski duggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na la yow jullit bi nga dagg say karaw wala sa we wala nga dagg ci saw yaram dara. loolu alayhi salaatu wassalaam loolu la jàngale. am na ci beneen riwaaya mu waxaat lu mel nii mu ni ida raaytum hilaala dil xijja wa araada ahadakum an yudaxi falyumsik an sha'rihi wa azfaarihi. nee na su ngeen gisee weeru tabaski, su ngeen ko séenoo ba gis ko te kenn ci yéen am na yéenay rendi xarum tabaski, nee na kooka bu mu dagg ci karawam dara waaye it bu mu dagg ci ay weyoom dara. loolu la alayhi salaatu wassalaam jàngale. am na nag ay waxi boroom xam-xam yu ci wàcc ci ak wuute bu ndaw. mazhab Shaafi'i ñoom nee nañ wax ji wax la junu sopp lool waaye nag du lu war. kon su fekkee dagg nga sa karaw mbaa sa we def nga nag lu ñu sib lool waaye la nga def xaraamul ci yow. kooku waxu Saïd ibn al-Musayyib la. bu dee nag madhab Ahmad ibnu Hanbal ñoom nee nañu wax ji wax la joo xam ne lu war la ci bépp jullit. kon képp ko dagg sa karaw mbaa sa we def nga lu xaraam. bu dee mazhab Abu Hanifa ak Malik ñoom nee nañ soo daggee sa karaw mbaa sa we ci diir bi su boobaa la nga def sibuñu ko waaye it xaraamul waaye nag lu ñu bëgg la lool. kon ak wuute am na ci waaye nag li wér ba wér mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam yow jàngal na la ni la su fukki fan yu njëkk ci tabaski duggee te nga am yéene rendi xarum tabaski bàyyil sa karaw bu ko dagg waaye bàyyil say we bu ko dagg bul dagg ci saw yaram dara ba keroog ngay rendi sa xarum tabaski ba noppi. am na nag ay xikma yu wax ni moo ko sabab ci waxi boroom xam-xam yi. muy ñaar. xikma ba ca njëkk mooy dañoo bëgg yow mii nga niroog ka nekk ca Makka di aj, ndax lii ñu la tere fii ni bul dagg sa we mbaa sa karaw loolu lañu tere ka nekk ca Makka di aj moom tamit ñu bëgg ngeen yem benn.
ñaareelu xikma ba ñu ni yow mi nga xam ni am nga sa xarum tabaski war ko rendi boo demee ba rendi ko ba deret ja tàmbali di tuuroo mboolem bàkkaar bu nekkoon ci saw yaram yàlla dala koy jéggal maanaam sa karaw na mu toll ak say we yépp na mu toll borom bi noonu la lay jéggale sa ay bàkkaar ay wax la ci waxi borom xam-xam yi ñu ne xikma la joo xam ni moo tax alayhi salaatu wassalaam tere ko dagg karawam mbaa wewam ci diirub fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski waaye li wér daal tere la ju jóge ci yonente ba alayhi salaatu wassalaam ci mboolem jullit bu am yéene rendi xarum tabaski waaye nag ki nga xam ni amul yéene bi wala boog amut ko su boobaa ci diggante bi bu ci bëggee watu mbaa mu dagg ci weyam su boobaa mën na koo def amul problème waaye nag ñu bari ñi am yéene rendi ko dañuy juum léegoo lekk suñu ne suba la tabaski rek ñu watu mbaa bu ñu xëyee lu jiitu ñuy rendi seenum xar ñu watu fekk njuumte la nag da ngay bàyyi ba rendi ba noppi doog a watu mbaa nga dagg say we mbaa nga def leneen loo bëgg a def kooku njuumte la léegoo lekk lii nag ab fàttali la woon rek bu ma doon fàttali mbokki jullit yi di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu jàmm ak tawfiq te defal ñu xéewal may ñu nu fekke tabaski ga ak jàmm te nangul ñu mboolem suñuy jaamu yàlla waaye jéggal ñu mboolem suñuy bàkkaar assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh